kon sunu jotaay bi mujj ñu ngi taxawoon fi al muallifu rahimahullahu taala doon waxee naan wa hiya ummul quran ay fatiha mooy ummul quran mooy ndeyu al quran al karim loolu waxoon nañ benn tur la ci tur yi saar wi am mooy suuratul fatiha tur woowu dinga ko fekk ci xadiisu abi hurayra radiyallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qaal man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alquran fa hiya xidaaj xadiisu abi hurayra bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama nee na képp koo xamante ni dangaa julli koo xamante ni jàngoo ca ummul quran kon xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama saar wi tuddee na ko ummul quran am na yeneen tur bu dul tur bii nga xamante ni al musannifu rahimahullahu taala tudd na ko danañ ko tuddee ba léegi fatihatul kitab li xadiisi Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu anna rasuulallahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam qaal laa salaata liman lam yaqra bi faatixatil kitaab Yonent bi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam nee na julli du wér lu dul dañ caa jàng faatixatul kitaab kon xadiis bi rot na fi beneen tur te mooy faatixatul kitaab naka noonu saar yi dinañ ko tudde as-salaa comme ni mu ñëwee ci xadiis abi hurayra ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam toxalee ci boromam mu ni yàlla nee na qasamtu salaata bayni wa bayna abdi nisfayn qasamtu salaa ay alfaatixa as-salaa foofu li muy tekki mooy alfaatixa ak yeneeni tur yu bokkut ak tur yi kon tur yi bari la am waaye tur wuñ ko tuddee rek am na munaasaba am na lu tax ñu tuddee ko kon dafa bokk ci wérug julli bokk ci ponki julli mooy kiy julli faaw mu jàng saaru mag wi te mooy suratul fatiha ku julli ba pare te jàng ko ca biir julli googu julli gi baax julli gi wérul kon mooy ar ruknu thalith min arkaan as-salaa gannaaw ba mu waxee ruknu boobu rahimahullahu taala fassara hadihi suura tafsiran mujazan bi mu noppee ci ponk bi ci ponk julli yi gannaaw gi dafa tafsir saar wi tafsir tekki gu tënku da ko tekki gu tënku ndax jullit bi nga xamante ni mi ngi julli mën a teewlu maanaa baat yi muy jàng ci saar woowu ndax mbokk yi suratul fatiha saaru màgg la bal mooy a'zam suwaril quran mooy saar yi nga xamante ni moo gën a màgg ci saari al quran al karim loolu li koy tegtale mooy xadiisu abu said ibnu al-mualla benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dani ko balaa ñëw génn jàkka ji danaa la wax saar yu gën a màgg ci saari alquran alkarim bi ñu nekkee ci jàkka ji ba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di bëgg a génn mu fàttali ko ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ko saar yu gën a màgg ci saari alquran yi mooy suuratul fatiha waaye jullit bi kenn day xam màggaayu saar wi
su fekkee teewlu na ay maanaam ci lay xam ni saaru màgg la saaru rëy la. moo tax al muallif rahimahullahu taala am na beneen risaala boo xamante ni da koo jagleel tekki saar wi kase. taalif na benn risaala bu yemamaay tuddee ko tafsir suratul fatiha. moo tax ci risaala boobu wax na ca muqaddima ba ca laytaayu risaala boobu benn laytaay bu am solo. laytaay boobu bu ko nit ci jàngee dafay xam ni nit ki ci biir julleem su fekkee teewluwul maani mooy maanaa yooyu nga xamante ni saar wi ëmb na ko mooy suratul fatiha julli gi du ko mën a jariñ dëggi jariñ. moo tax rahimahullahu taala ci risaala boobu ci muqaddima ba ca laytaay ba dafay wax rahimahullahu taala ida kanat alsolatu hiya amudu ddin allati alayha yaqum. nee na bu fekkee julli mooy amudu diin mooy poto yi nga xamante mooy poto bi nga xamante ni moo yenu diine ba nga xamante ni bu màbbee rek diine amatu fa diine nekkatu. nee na fa inna alfatihata hiya amudu lsolaa. bu doon julli dafa am poto ba bu fa nekkul ñu ne julli gi wérut mu ni mooy fatiha. mu ni allati la tasixu biduniha. mu ni mooy fatiha mi nga xamante ni la tasixu salaatu biduniha. mu ni julli du wér fekk jànguñu te fatiha. mu ni kama jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam comme ni mu ñëwee jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ni la salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab muttafaqun alayhi. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na julli du wér ci koo xamante ni maanaam julli du wér ci koo xamante ni jàngul alfatiha. mu ni wa ida kanat hadihi manzilatu alfatihati fi lsolaa. neen bu fekkee wàccuwaay wii la fatiha am ci julli wa manzilatu lsolaati fi ddiin wàccuwaay wii la julli am ci diine nee na fa inna min almuhimmaati fi ddiin dafa bokk ci yi nga xamante ni almuhimmaat yi am solo ci diine jullit bi war koo xam mooy maana alkalaam alladi yunaadi bihi rabba. mooy mu xam kàddu googu nga xamante ni ci lay déeyaale ak boromam subhanahu wa taala. ndax kuy julli dafay déeyaale ak boromam subhanahu wa taala kon dana jaadu mu xam maana kalimaat yooyu. moo tax mu ne xatta yuqbila qalbuhu ala rabbihi. ndax buy jàng baat yooyu di ko teewlu xam ko nee na xolam dafay jublu boromam subhanahu wa taala ay xol bi dafay teewlu. waaye wa tuqbala salaatuhu. kii julli ci biir julleem teewlu te nañ ko santaane nee na kooku dañuy nangu julleem. nee na wa kam xazza fi nafsi wa alamaha xiina raaytu baadu almuallimin. nee na léeg-léeg damay yëg mettit ci sama bopp su ma gisee baadul mutaallimin ñenn ci ñi nga xamante ni dañuy ay jàngkat ne. mu ne wala aqulu an naashia wala al amma. nee na du ma wax tuut tànk yi wala ñi nga xamante ni ay awaam nañ jànguñu. nee na waxuma ñooñu ki may waxal mooy almutaallimin. nga gis ci koo xamante ni laa yaarifu maana alfatiha moom xamul maana alfatiha wa yarda li nafsihi an yuraddida fi lyawmi wallayla akthara
min 17 marra kalaaman yunaaji bihi rabbahu wa huwa laa yafqahu maanaahu fa annaa yustajaabu lahu. nee na mu gërëmal boppam di baamtu genn kàddu goo xamante ni da koy baamtu fil yawmi wal layla, ci bis bi ak ci guddi gi, lu ëpp fukki yoon ak juróom-ñaar, di ca déeyaaleeg boromam. nee na wa huwa laa yafqahu maanaahu, fekk la muy wax ak boromam subhanahu wa taala mu xamu. nee na kooku fa annaa yustajaabu lahu, kooku naka nañ koy nangulee? ndax la chaque ni bu fekkee nit ki dafay jàng benn mbir te la muy jàng teewluwu ko, xamu ko, teewlu gi day des. xusoo benn soxla ci julli ak teewlu gi dafay des. mu ni moo tax mu ni wa la'alla haada min asbaabi gaflati kathirin min annaas. nee na lii amaana moo tax ñu baree bari, moo nekk sabab bi tax ñu baree bari am càggante ci nit ñi an maana alsolaa wa adamu tathiriha fihim, waaye moo nekk sabab bi nga xamante ni julli mënta jeexital ci ñoom, wa taathurihim biha, wala ñoom nga gis ñu jeexital ci julli. kon ñu gis ni hadihi almuqaddima da koo defal bi muy tekki saar wi ci beneen risaala. muqaddima bi da caa boole loolu di wane ni kon kii julli war naa xam ponk bu màgg bii, ponk bu rëy bii di suratul fatiha. buy julli war naa xam lan mooy maanaam, ndax mu mën koo teewlu ci biir julleem. loola tax rahimahullahu taala ci biir risaala bi ñu ne, bi mu ñëwee ci ar ruknu thalith te mooy qiraatu al fatiha, mu daal di fay jaare tafsir, mu tekki saar wi tekki bu tënku, nga xam ne kii julli dana mën a xam ne man kat ndeke ponk bu rëy bii may taxawee ci biir julli bi lii lay tekki. kon looloo tax mu daal di tekki saar wi tekki gu tënku. qaala rahimahullah bismillahi irrahmani irrahim. mu ni barakatun wa istiaana. mu ni bismillahi irrahmani irrahim, baraka la. wa istiaana mooy kii wax bismillahi irrahmani irrahim mi ngi sàpp ci borom bi subhanahu wa taala luñ tuddee al baraka, waaye ak ndimbal. al istiaana mooy ndimbal. al barakatu nag dañuy wax ni mooy kasratul xayri wa dawaamuhu. kasratul xayri wa dawaamuhu. moo tax ibnul qayyim rahimahullahu taala dafay wax ni albarakatu xaqiqatuha althubutu walluzumu walistiqraa. bu ñu waxee albaraka xaqiqa mooy lan? athubut mooy lu sax. athubut walluzum walistiqraa bi maana waaxid, mooy loo xam dafa sax. moo tax mu ni fa minhu baraka albaciru ida istaqarra ala al ard. dañuy wax ni baraka albaciru, giléem gi góor na su fekkee dafa yegg suuf sax fa. barke boobu nag mbokk yi min allah azza wa jalla, barke mi ngi bàyyeeko ci yàlla subhanahu wa taala. yàlla barke ci moom lay bàyyeeko. moo tax yàlla mooy xool lu ko soob subhanahu wa taala mu barkel. ndax albarakatu min allah. moo tax yàlla ci ay mbindeefam mooy xool ku ko soob mu barkel. ci noonu la barkeloon yonent yàlla ibrahima alayhi salaam wabnahu ishaq, comme ni mu ko waxee subhanahu wa taala wa barakna alayhi wa ala ishaq wa min durriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin.
moom yàlla moo defoon barke ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam naka noonu barkeel njabootam. moo tax barke kenn du ko sàkku ci keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala. kenn du ko sàkku ci ay garab, du ko sàkku ci ay nit comme di ngeen koy dégg leen am ñoo xam ne ñu koy sàkku ci ay doomi aadama comme ci sufiyanke yi léegi ñoo xamante ni subhanallah seen sëriñ yi bu ñu tiflee sax ñu jël ko boo moytu ñu lekk ko, bu ñu jàppoo ndox mi siit ca njàpp la mën nañ ko njëkkante naan ko ngir lan dañoo jàpp ni loolu dafa am barke. moo tax dañuy wax ni ma barkeelu. mbokk yi barke kenn du ko sàkk ku dul ci borom bi subhanahu wa taala, ndax yàlla mooy ki nga xamante ni mooy joxe barke te moo koy def ci ku ko soob, comme ni mu ko defee woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla moo ko barkeel, moo tax lépp lu bàyyee ko ci moom rek dafa am barke. amma gayruhu ci haula fujjar, ci sufiyanke yi da ngeen gis léeg-léeg ñoom loolu dañ koy jëfandikoo ci seeni sëriñ. moo tax ci xadiis abi waaqid laysi bi ñu génnee di dem Xunayn, nee na boobu wa naxnu xudasaau ahdin bi kufr, fekk boobu bi ñu jógee ci al kufru yàggut, ñu duggee ci al islaam. ci jamono jooju bi ñuy dem Xunayn, nee na walil mushrikiina sidra, nee na bokkaalekat yi ñi ngi amoon sidra, génnug déem, xam ngeen déem, garabug déem, yaakufuuna indaha, dañ fa daan goor te déem googu, waaye wa yanuquuna biha aslihatahum, dañ fa daan wékk seeni ngànnaay. lan moo taxoon ñu fa daan wékk seeni ngànnaay? limaada? li tabarruk. ci noonu ñu ni garab googu ñoom ñu ngi ko tuddee zaatu anwaar. biñ leen rombee ñu avancé tuuti, nee na fa mararna bi sidra, ñu rombaat geneen diir, nee na fa qulna ya rasulallah ij'al lana zaata anwaatin kama lahum zaatu anwaat, mooy defal ñu déem goo xamante ni dafa am ay wékkukaay ñu mën kaa wékk suñuy ngànnaay ñun tamit di ca barkeel. ci noonu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni leen daal di kabbar ne allahu akbar, innaha sunan, daal leen ni walladi nafsi bi yadihi kama qalat banu israila qultum kama qalat banu israila li musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. mu ni leen maa ngi leen di waatal ci ki nga xamante ni sama bakkan bi ci loxoom la nekk, te mooy borom bi subhanahu wa taala, wax ngeen kàddu koo xamante ni moom la banu israil waxoon Muusa, ij'al lana, lu ñu waxoon waa banu israil lu ñu waxoon Muusa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. kon ñu gis ni albaraka te mooy barke kenn du ko sàkk ku dul ci borom bi subhanahu wa taala. kon ki wax bismillahi rahmani rahim, kooku mi ngi sàkku ci borom bi subhanahu wa taala albaraka, naka noonu di sàkku dimbal ci borom bi subhanahu wa taala, yàlla dimbali ko. moo tax bismillahi rahmani rahim, bismillahi aljar wal majrur dañuy wax ne mutaalliqun bi maxduuf, am na luñ fa xadaf feeñul ci wax ji. bañ ko doon taqdir mooy lan? bismillahi aqra'u mathalan, wala bismillahi akulu, wala bismillahi aktubu, ça dépend te la ngay sàkku ndimbal.
ginnaaw gi mu ni alhamdulillah alhamdulillah mu ni sanaaun qawluhu sanaa waxoon nañ sunu bind yi paase yenn ci borom xam-xam dañuy wax ni taarifu alhamdi bi sanaa'i fihi nadar ku mel ni ibn alqayim rahimahullahu taala fi lwaabil sayyib moom nee na alhamdu al ixbaaru anhu bi sifaati kamaalihi subhanahu wa taala maa mahabbatihi warrida anhu nee na alhamdu mooy al ixbaaru anhu mooy nga xibaar ci moom subhanahu wa taala bi sifaati kamaalihi subhanahu waaye maa mahabbatihi ci bëgg ko waaye war rida anhu ak gërëm mu ni falaa yakunu almuhibbu assaakitu xaamidan mu ni du nekk ki nga xamante ni dafa bëgg du nekk koo xamante ni bu nekkee ku noppi kenn du ko tuddee xaamid kon faaw mu bëgg màggal ci xolam ba pare boole ko wax ko ci làmmiñam mu ni wala almusni bila mahabbatin xaamidan mu ni ki nga xamante ni day wax ci làmmiñam te bëggul ci xolam màggalul ci xolam kooku tamit kenn du ko tuddee xaamid mu ni xatta tajtamia lahu almahabbatu walthana ba baa muy dajale ñaar yépp yu dajale yaani bëgg ci xolam ak màggal ci xolam ak wax ko ci làmmiñam mu ni waqad jamaa allahu taala li abdihi al anwaa althalatha fi awali surati alfatiha mu ni lii yàlla dajaleel na ko jaam bi ci njëlbeenu surati alfatiha mu ni fa ida qaala alabdu alhamdulilahi rabbil alamin mu ni jaam bi bu waxee alhamdulilahi rabbil alamin qaala allahu jalla wa ala hamidani abdi wa ida qaala arrahmani arrahim qaala athna alayya abdi wa ida qaala maliki yawmi ddin qaala majjadani abdi kon ñu gis ni kañ lay nekk as-sana mooy ida karrara alxaamidu shay'an ba'da shay mooy gis ngeen fii ida qaala alhamdulillahi rabbil alamin qaala lu mu wax qaala maada qaal hamidani abdi wa ida qaala arrahmani arrahim qaala athna alayya abdi idan karrar kon loola tax ñu ni alhamdu gayru athana gannaaw gi mu ni wal alifu wal laamu lil istigraq wala boog li istigraqi jamii al mahamid mu ne al alif wal laam alif al laam bi nekk ci alhamdu alif ak laam boobu lil istigraq la lan mooy lil istigraq mooy dafay labal maanaam dafay dugal maanaam bu ne mbir mi lap na ci ndox mi mooy jeex na ci al istigraq ci wolof mooy labal wala déggu leen wolof boobu alif ak laam laha maanin kathira dafa am ay maani yu bari wa min maaniha al istigraq comme bi ñëw fii ci alhamdu soo waxee alhamdu yow labal nga mbooleem cant yi lillah laam googu lillah lil istihqaaq la maanaam yàlla moo ko yelloo subhanahu wa taala mafhum kon yàlla subhanahu wa taala mbooleem cant yi moom la ñeel yàlla dañ koy sant ci ay melokaanam subhanahu wa taala di ko sant ci ay turam waaye di ko sant
ci ay jëfam subhanahu wa taala kon yàlla rek moo yelloo cant googu mooy cant guñ boyal nga xam day labal lépp subhanahu wa taala moo tax fii mu ni wal alifu wal laamu listigraqi jamii al mahamid dafay labal mboolem cant yi moom subhanahu wa taala mu ni wa amma aljamilu alladi la suna lahu fihi mislu aljamali wa naxwihi falthanaau bihi yusamma madxan la xamda mu ni wa amma aljamilu alladi la suna lahu fihi amma njëkk li nga xamante ni nag moom la suna lahu fihi moom defu ci benn effort yow doomu aadama bi defoo ci benn effort lu mel ni aljamal sa taar fa thanau bihi yusamma madhan diw macha allah sa kanam gi rafet na loolu madh la ah diw macha allah njoolaayam bi macha allah hada aydan madh la moo tax mu ni wa amma aljamilu alladi la suna lahu fihi mithlu aljamali wa naxwihi falthanaau bihi yusamma maada madxan la xamdan kenn du ko tuddee alxamd dañu ko tuddee lan almadxu mafhum tayib gannaaw gi mu ne rabbil alamin arrabu mu ne arrabu huwa almacbudu alxaaliqu alraziqu almaliku almutasarrifu murabbi jamii alxalqi binnicami mu ne arrabu huwa almacbudu bu ñu waxee arrabu mooy almacbudu mooy ki ñuy jaamu mooy ki ñuy jaamu subhanahu wa taala mu ni kooku ñuy jaamu nag subhanahu wa taala mu ne alxaaliqu mooy ki bind waaye alraziqu mooy ki wërsëgal almaliku mooy ki moome ki buure lépp subhanahu wa taala waaye murabbi jamii alxalqi binniam mooy ki nga xamante ni moo yar mboolem ay mbindeefam ci ay xéwalam subhanahu wa taala moo leen ci yar moo leen ci tàggat subhanahu wa taala moo tax maanaam dañuy wax ni hadihi sifaat althalatha kon man ittasafa bi hadihi sifaat althalatha huwa arrab jalla wa ala ki melokaanoo ñetti melokaan yi mooy borom bi subhanahu wa taala huwa alxaaliq mooy ki bind subhanahu wa taala amul keneen kuy bind ku dul moom amul keneen kuy bind ku dul moom donte am na ñu koy askanale ñeneen mais ñooñu mbindeef mi gën a lott ci mbindeef yi mënuñu koo sàkk mënuñu koo bind idan alxaaliqu huwa allahu jalla wa ala naka noonu fa bokk ci ay melokaanam huwa raziq mooy kiy wërsëgal keneen ku dul moom mënta wërsëgal mënta xañe wërsëg moom yàlla mooy ki nga xamante ni huwa arrazaq dul quwati almatin mooy kiy wërsëgalaate subhanahu wa taala naka noonu almutasarrif mooy ki nga xamante ni yatasarraf fi lkawn mooy ki nga xamante ni mooy doxal mbir yi keneen ku dul moom laa yatasarraf fi lkawn mënu ko lottu na ci kon ki melokaanoo melokaan yi mooy ar rabb subhanahu wa taala
waaye mooy ki nga xamante ni moo yelloo lan al ibaada, moo yelloo ak jaamu keneen ku dul moom loolu tooñ la, tooñ gi gën a màgg ci tooñ yi te mooy bokkaale suñu borom subhanahu wa taala. murabbi jami al xalq mooy ki nga xamante ni moo yar mboolem ay mbindeefam, moo leen yar waaye moo leen tàggat bi niami ci ay xewalam moom subhanahu wa taala. gannaaw gi mu ne al aalamin, mu ne kullu ma siwa allah aalam wa huwa rabbul jami. rabbul aalamin, al aalamin mu ni kullu ma siwa allah, lu mooy yàlla rek da ngay dugg ci aalam, day dugg ci al aalamin. waaw da ngay dugg ci al aalamin. bu fekkee nit nga da ngay dugg ci aalamul ins, bu fekkee jinne nga dugg ci aalamul jinn, bu fekkee malaaka nga dugg ci aalamul. kon lu mooy yàlla rek aalam. moo tax mu ni wa huwa rabbul jamii, moom yàlla subhanahu wa taala mooy borom lépp subhanahu wa taala. huwa alxaaliq fa gayruhu maada maxluuq, mooy ki sàkk, ku dul moom rek dañ laa sàkk subhanahu wa taala. gannaaw bi mu ne arrahmaani rahmatun aammatun li jamii almaxluqaat. mu ne arrahmaani rahmatun aamma, mooy yërmande, borom yërmande gu matale gi li jamii almaxluqaat ñeel mbooleen mbindeef yi subhanahu wa taala. arrahim mu ne rahmatun xaasatun bilmuminin. mu ne arrahim nag mooy yërmande gi nga xamante ni da koo jagleel way gëmi. kon arrahman aammu min arrahim. arrahman moo gën a yaatu lan arrahim, ndax arrahman rahma aamma la li jamii almaxluqaat. amma arrahim moom xaasatun bilmuminin, yàlla daf koo jagleel way gëmi. mu ne wa dalilu qawluhu taala wa kaana bilmuminina rahima, wa kaana bilmuminina rahima. gannaaw gi mu ne maliki yawmi ddin. mu ne maliki yawmi ddin yawmul jazaa'i wal xisaab, yawma kullun yujaaza bi amalihi in xayran fa xayr wa in sharran fa shar. mu ni maliki yawmi ddin, mu ni yawmul jazaa. ni yawmu ddin fii mooy yawmul jazaa, mooy bis bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala ci lay fay ay jaamam. wal xisaab ci la leen di atte subhanahu wa taala. moo tax mu ne yawma kullun yujaaza bi amali, bis la boo xamante ni ku nekk dañ lay fay la nga doon jëf. in xayran fa xayr, su fekkee lu baax la alhamdulillah fa xayr, wa in charran fa char waliyaadu billah. kon dafa bokk ci bis bu màgg boobu, dafa bokk ci ay turam mooy yawmu diin. comme fii maaliki yawmi diin mooy borom bis boobu tuddee bis penc ñun ci wolof, waaye tekkul ni moom bis penc rek la moom. allahu azza wa jalla maliku dunya wal axira, moom bis penc, waaye moom bis yi ñu ne. maanaam bis bu mujj ba mooy borom, waaye bis yi ñuy dund tamit moom mooy borom subhanahu wa taala. lan moo tax nag
mu ni maaliki yawmi diin mooy ëllëg yawmal qiyaama mbindeefam yépp moom subhanahu wa taala dañ koy toroxlul amul kenn kuy diir ak moom mbagg ci nguuram subhanahu wa taala bi xilaafi dunya wuteeg àdduna bii ñu ne àdduna bi la nga gis kuy diir ak moom mbagg comme ni ñëwee ci alquranul karim maa alimtu lakum min ilahin gayri comme ni ko firawna waxee woon ak waxam ja wa ana rabbukumul aala kon mi ngi diiranteeg mbagg suñu borom subhanahu wa taala di wane ni moom tamit rabb la borom la amma nag ëllëg yawm alqiyaama loolu amu fa maalik yawmi diin moo tax ëllëg yàlla lu muy wax limanil mulkul yawm da leen di laaj limanil mulkul yawm ñépp ni tekk kenn du tontu gannaaw gi mu tontu moom borom bi subhanahu wa taala ni lillahi alwaxidil alqahar kon yàlla subhanahu wa taala mooy maalik yawmi diin yawmul jazaa'i wal xisaab yawma kullun yujaaza bi amalihi in xayran fa xayr wa in charran fa charr mu ni wa dalilu qawluhu taala wa ma adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah mu ni tegtal bi mooy wax borom bi subhanahu wa taala wa ma adraka ma yawmu ddin yow yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama xamalees lu la yawmu ddin te mooy yawmul jaza bi ñu doon wax léegi wa ma adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin gannaaw bi mu ni ko yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a bis la boo xamante ni bakkan mënu faa gàddul moromu bakkanam dara limaada wal amru yawma idin lillah kon laay ji dafay leeral léeg-léeg phénomène naxaate yi léeg-léeg lii am ci àdduna xamante ni yenn doomu aadama yi dinañ ko dig ñenn ñi fii ci àdduna bii di leen gëmloo ni ëllëg yawmal qiyaama mën nañ leen faa taxaw jarul ñuy tiit jarul ñuy jàq laay ji dafay dajj lool moo tax léeg-léeg bu ñu jaaxle bu ñu déggee ci sufiyanke yi ñuy wax naan bu ngeen déggee fu ñuy tafsiré alquranul karim bu ngeen soloon dalli weñ sax na ngeen daw ba mu dagg dalli weñ daw yi metti lu tax ndax alquranul karim dafa leer boo xamante ni dafay dajji seen caaxaan yooyu ne ndax lii dafa leer nañ dañuy wax ni léeg-léeg koo xamante ni yow jafe-jafe yi ngay dund ci àdduna fii mënu la cay génn li ñuy wax ni palais ar rais mooy président këram gële mu ne koo xamante ni moom mënulu faa lijjanti ab pantere jox la nga dëkk te moom mbindeef la ni yow kooku ndax bu la diggee ëllëg yawmal qiyaama bu la fa diggee dara di nga ko gëm moo tax ñoom léeg-léeg duñu jàngal Qur'an duñ ko tafsir bal alquran sax mënuñu ko li ñu jekkoo seen mbind yooyu ak yooyu nga xamante ni neen seen sëriñ yi ñoo ko taalif niñ ko jekkoo ci man ko ak tari ko mënuñu ko alquran li ma la wax gëstu ko bàyyi ko xel déglul kenn ci ñoom kuy jàngal Qur'anu karim mu jàng benn aaya ba mu mat sëkk da ngay gis ni aaya bi du ko man waaye bu lay taril seen yooyu da ngay gis ni du ci juum da koy mokkal bu yéeme ndax alquranul karim dafay dajji seen caaxaan yooyu ñu ne ndax laay ji dafa leer nañ ni ëllëg yawmal qiyaama benn bakkan mënu faa gàddul beneen bakkan dara wal amru yawma idin lillah bal yow ñi la gën a jege sax yawmal qiyaama dañ lay daw yawma yafirru al mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi
wa sahibatihi wa banihi ñooñu ñoo la gën a jege. ñooñu fekkee ñoom ñoo lay daw fa ma baalu nag ñi nga xamante ni ñoom ku nekk ci ñoom mi ngi la yoreel loo xamante ni yaa ngi xalaata gis ko rek poñe ko mu delloo la sa àq boobu. kon bis la boo xamante ni bakkan mënu faa gàddul moromu bakkanam dara. mu ne wal xadiisu anhu sallallahu alayhi wa sallam alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da almawt wal aajizu man atba'a nafsahu hawaaha wa tamanna ala allahi al-amaani. mu ne alkayis mooy ki yeewu te muus, mooy man daana nafsahu, mooy ki nga xamante ni fu mu toll dafay régler boppam di ko xisaab. kooku mooy ki yeewu, kooku mooy ki muus. waaye wa amila lima ba'da al mawt, waaye di jëf ju baax di ko waajale la nekk ci ginnaaw dee. mu ne wal aajizu man atba'a nafsahu hawa, ki nga xamante ni nag moom mooy aajiz ci perte sallallahu salaamatu al aafiya, mooy ki nga xamante ni dafa jiital bànneexu bakkanam. lu ko bakkanam digal rek mu jëf, waaye fu mu toll yatamanna ala allah al amaan. fu mu toll mi ngi naan yàlla baax na, yërmande yàlla yaatu na. moom foofu la yem, waaye du régler bakkanam, du xool ay jëfam, du xool li muy def lu dagan la wala lu daganul, moom daal bakkanam la jiital. sallallahu salaamatu al aafiya. hada alxadis borom xam-xam dañuy wax ne xadisun daif la min xaytu al isnaad, ndax ci sanad bi dafa am ku ñu tuddee Abu Bakr ibnu Abi Maryam, huwa daif lakin al maana saxiix, maana al xadis saxiix, xadis bi maanaa bi wér na. gannaaw bi mu ni iyaaka na'budu ay laa na'budu gayraka ahdun bayna al abdi wa bayna rabbihi an laa ya'buda illa iyaah. mu ni fi iyaaka na'budu ay laa na'budu gayrak, mooy du ñu jaamu kenn ku dul yow subhanahu wa taala. mu ni lii ahdun bayna al abdi wa bayna rabbihi, mu ni lii kóllëre la boo xamante ni dafa dox diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala, ni du jaamu keneen ku dul moom subhanahu wa taala. ndax nit ki bu fekkee dafa iyaaka na'budu, ndax iyaaka maf'ul bihi muqaddam la, maf'ul bihi muqaddam. aamiluhu mooy na'budu, aamilu iyaaka mooy na'budu, wa quddima ala aamilihi li ifaadati alxasr. lan moo tax ñu jiital ko ci aamilam? li ifaadati alxasr, ngir xasru wax ji tënk ko. boo ne iyaaka na'budu, loolu dafa wuteeg na'buduka, dafa wuteeg na'buduka, parce que iyaaka na'budu mooy yow yàlla yow dong nañuy jaamu, du ñu jaamu keneen ku dul yow subhanahu wa ta'ala. naka noonu wa iyaaka nasta'in, boobu tamit dafa jiital iyaaka foofu maf'ul muqaddam bihi. li muy tekki mooy yow yàlla ci yow dong nañuy sàkku ndimbal subhanahu wa ta'ala. kon yàlla subhanahu wa ta'ala moom dong moo yelloo ak jaamu, moom dong nañu war a jaamu, waruñoo jaamu keneen ku dul moom. moo tax jaam bi fii di ko feddali ni iyaaka yow yàlla yow dong ni ñuy jaamu subhanahu wa ta'ala.
waaye wa iyyaka nasta'in waaye ci yow nañuy sàkku ndimbal. ndax kan mbokk yi nit ki jaamu gi muy jaamu yàlla subhanahu wa taala kooku dafa soxla suñu borom dimbali ko ci, wa illa du mën a jaamu yàlla, du mën a jaamu yàlla. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu doon wax naan bu dul woon yàlla ma sallayna wala sumna wa mahtadayna. bu dul woon yàlla sunu borom subhanahu wa taala duñu gindeeku bay julli wala di woor wala tege ci yoonu njub abadan. kon yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu dañuy sàkk ci moom ndimbal pour ñu mën a joxe jaamu boobu comme ni ñu ko bëggee subhanahu wa taala. kon iyyaka na'budu yow yàlla yow dong nañuy jaamu, waaye wa iyyaka nasta'in yow dong ci yow dong nañuy sàkku ndimbal. moo tax mu ne ahdun bayna al abdi wa bayna rabbihi alla yasta'ina bi ahadin ghayra allah. mu ne lii kóllëre la bu dox ci diggante jaam bi ak boromam ni moom du sàkku faneen ndimbal ku du ci borom bi subhanahu wa taala. mu ne maana ihdina dullana wa arshidna wa thabbitna. mu ne wax ji mu wax ni ihdina mu ni dullana tegtal ñu, wa arshidna nga jubal ñu, waaye wa thabbitna nga saxal ñu. kon fii jaam bi mi ngi ñaan ñaan gu rëy, ñaan gu màgg, moo yow yàlla wan ñu yoon wu jub bi, teg ñu sa yoon wu jub bi, waaye ba ñu ci tegee ba noppi yàlla nag ñu ci saxal, wa sabbit na. parce que mbokk yi nit ki mën naa gis yoon wu jub tege ci, waaye tamit as-sabaat te mooy sax ci yoon woowu dafa mat a ñaan, dafa mat a ñaan. ndax bari waa na koo xamante ni dana tàmbali nekk ci yoon wi waaye dafay mujjee tarxiis wàcc yoon wi te mooy amul as-sabaat. moo tax nit ki ni muy ñaane yàlla subhanahu wa taala yàlla gindi ko teg ko ci yoonu njub, noonu lay ñaane yàlla as-sabaat. moo tax yàlla subhanahu wa taala mi ngi nettali ci téeréem bi, bokk na ci ñaanu jaamam yi baax yi dañuy ñaan rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. moo yow yàlla boo jengal suñuy xol ginnaaw ba ñu gindee, ginnaaw ba ñu jubale. wax nit ki day ñaan as-sabaat comme ni ñëwee ci xadiisu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana kathiran ma yuraddid allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala diinik. ginnaaw gi mu ni was-siraatu al-islaamu wa qiila ar-rasuulu wa qiila al-qur'aanu mu ni wal kullu haqqun. mu ni as-siraat nee na li muy tekki mooy al-islaam nee na waxees na ni li muy tekki mooy ar-rasuulu, waaye waxees na li muy tekki mooy al-qur'aanu, waaye mu ni wal kullu haqqun. mu ni tekkin yi yépp dëgg la, lu sax la. lii la ñuy tuddee ixtilaafu tanawwu, ixtilaaf at-tanawwu wuuteeg li ñuy tuddee ixtilaafu tadaad. ixtilaafu tanawwu mooy jëfandikoo ay baat yoo xamante dañuy wuute, jëmmi baat yi dañuy wuute waaye li ñuy tekki lan benn la. ndax ni as-siraatu mooy al islaam, ni mooy ar rasul, ni mooy al quran, loolu dàquntewul. te tafsiru salafuna saalix li ëpp seen tafsir lii da ciy feeñ.
xeetu ixtilaaf bi ixtilaaf tanawu bi ci alfaad comme ni mu ñëwee ci tekki bi ñu tekki baat bi ñi tekkee ko al islaam ñi tekkee ko ar rasul ñi tekkee ko al quraanul karim kon loolu ixtilaafu tanawu la wa laysa ixtilaaf atadaad mu ni al mustaqim mu ni alladi laa iwaja fiihi mustaqim mooy yoon wu jub bi nga xamante ni laa iwaja fiihi dëngut dafa jub xocc amut ay ñal waaye yoon wu jub xocc la kon ñaan gu màgg la ñaan gu rëy la ihdina siraat al mustaqim moo tax borom bi subhanahu wa taala ñaan gu màgg gi lu mu néew jullit bi dana ko ñaan ci bis bi gën gaa gàtt fukki yoon ak juróom-ñaar ci julleem loolu di wane importance su ñaan gi mbokkeel hidaaya du lu ndaw lu rëy la mu yàlla gindi la teg la ci yoon wi nga xamante ni mooy yoon wi mu tànn yoon wi nga xamante ni moom la tànnal yonentam alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam mbokki loolu lu jara sonne di ñaan la moo tax jaam bi buy julli dafay istixdaar dafay teewlu kàddu gu rëy gi ihdina siraat al mustaqim ginnaaw gi yàlla leeral yoon woowu ni siraat alladina an'amta alayhim waaw ngay ñaan yàlla yoon wi nga xamante ni moom nga bëgg wan yoon la nga ne ko siraat alladina an'amta alayhim mooy yoon woowu nga xamante ni moom nga leen xewale woon moom nga xewale woon ñan sa gaa yu baax yi waaw moo tax mu ni siraat alladina an'amta alayhim mu ni tariqul mun'ami alayhim mooy yoon wa nga xamante ni moom nga leen xewale woon yow borom bi subhanahu wa taala mu ni wa dalilu qawluhu taala wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa an yoon woowu nga xewale woon ñii te mooy ñan mooy yenent yi alayhim salaatu wassalaam naka noonu ñu dëggu ñi waaye ak ñi nga xamante ni dañoo faatu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala ak gaa yu baax yi nit ñu baax na mu ne rafet na àndandoo boobu kon nga ñaan yàlla subhanahu wa taala boole la ci ñii nga topp seenu yoon daal di nit lu seenu yoon kon bu ñu seetloo ñaan gi ñaan gu rëy la ñaan gu màgg la gayri almaghdubi alayhim mu ne wa humul yahud mu ne maahum ilmun wala yacmaluuna bih nasalu allaha an yujannibaka tariqahum mu ni gayri almaghdubi alayhim mu ni humul yahud mu ni ñooñu ñooy alyahud mooy alyahudu waaye wa kullu man alima alxaqa wa lam yacmal bihi da ci dugg almaghdubu alayhim mooy ñi ñu mere mooy ñi ñu mere te mooy ñi nga xamante ni dañoo xam dëgg ba pare te jëfewuñ dañoo xam dëgg te jëfewuñ waaye ma ni wasfu bii képp koo xamante ni dangaa xam ba pare jogg ci sa tànk da nga ciy dugg bu ko defee nga ñaan borom bi subhanahu wa taala mu musal la ci loolu ndax mbokk yi loolu musiba la xam dëgg ba pare jog sa tànk musiba la xam ba noppi jëfewoo musiba la ndax xam-xam moom imma xujjatun lak aw alayk xam-xam ñaar mooy mën a am nga jàng ko jëfe ko bu ëllëgee mu nekk aw lay di la ñeel wa imma mu nekk xujjatun alayk mu nekk aw lay ci sa kaw
moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wal qur'aanu xujjatun laka aw alayk. alquranul karim day nekk aw lay di la ñeel kañ bu fekkee jëfe nga ko maanaam jàng nga ko settantal ko jëfe ko aw alayka wala nga jàng ko xam ko ba noppi jog sa tànk. alquran wax lii booy wax nga wax leneen, alquran santaane lii booy jëf-jëf leneen. loolu musiba la mbokk yi. moo tax la waxkat ba waxoon rek wa aalimun bi ilmihi lam yacmalan muadabun min qabli ubbaadi alwathan waliyaadu billah. beneen bi mooy awalu man tushaaru bihim annaaru yowma alqiyaama mooy kan? ki ci njëkk mooy kan? aalim. aalimun bi maada? aalimun alladi lam yacmal bi ilmihi, laa taqulu aalim bas. al aalimu alladi lam yacmal bi ilmihi mooy borom xam-xam boo xamante ni jëfewul xam-xam. alyahud noonu lañ mel. alyahud loolu seen melokaan la. moo tax Sufyaan ibnu Uyayna rahimahullahu taala lu mu waxoon man dalla min ulamaina fa fihi shabahun min annasara. maanaam ku réer ci ñun ku sànku ci ñun koo xamante ni dafay jëfe xam-xam maanaam loo xamante ni amu ci xam-xam dafay jëfe te tegul ci xam-xam, kooku nuroo ngaalan ak an-nasaara ci wet googu. waaye naka noonu ki nga xamante ni dafa am xam-xam ba noppi te jëfewu ko, kooku tamit am na melokaan ci melokaanu al-yahud. kon ñu gis ni ci bañ a guddal, nit ki dafa war a sori xam bañ a jëfe, waaye di ñaan yàlla mu musal ko ci ñooñu. gayril maghdubi, maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci ma xam ba noppi bañ a jëfe. wala dallin, waaye maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci di jëf te tegewul ci xam-xam, di jëf te tegewul ci xam-xam. moo tax mu ni wala dallin. ad-dallin mu ni wa hum an-nasara ya'buduna allaha ala jahlin wa dalal. mu ne ad-dallin li muy tekki mooy liñ ci jublu mooy an-nasara, ndax ñoom dañuy jaamu yàlla ci loo xam ne tegewul ci xam-xam. waaye loolu tamit da ciy dugg képp koo xamante ni dafay jaamu yàlla te la muy jaamu yàlla tegu ko ci xam-xam. mu ni nga ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu daal lay musal ci seen yoon. kon xam naa insha allah dañu taxaw ni foofu ba jotaay bii di ñëw ñu doo ko yeggali li des ci tafsir hadihi sura al azima. ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu xam-xam bu am njëriñ waaye mu yombal ñu jëfe gi. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.